أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرنا من الخرب أرشدا سدد لساني نبي جناني صفي أماني وسد بلادي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ginnaaw bi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi balu xaq ñëpp tey baal ñëpp xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal te dox ci àq ji war diggante ak sunu moroomu jàmm ginnaaw ci loolu it ñu ngi leen ndokkeel di leen ziyaara ci weer wu tedd yu ñu nekk waaye ci pàkk bu màgg rek barab bu tedd bi waaye bisu tedd bi di jéggalooti bu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam kilifa yi mel na ni ñu ngi woon ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Al-Jawharu Nafis ñu baaxoo woon koo def ci ajjuma bu jot ñu façon yéene di leeral lenn ci mbirum sëriñ bi ci téere yi nga xam ne moom moo waxoon ni warul na ko murid yi bindal leen ci lépp loo xam ne mooy tax ñu xam seen farata ñu toppoon lenn ci mbindam ci téere bi ñu tuddee ci téere yooyu mel na ni ñu ngi defoon téere bi mu tuddee Al-Jawharu Nafis ni ñu ko baaxoo waxee te mu toppoon ci fi ñuy wax téere bi ñuy wax Laxdari yu te mag ñi tuddoon ko làq jariñu Abdurahman al-Laxdari yu moo ko tarif sëriñ bi gis ni aw wesakaw nu woyaat ko ngir mu gën a yomb mokkal ci ni ñu ko wax mel na ni topp nañ ko ba egsi ci julli ñëwoon nañ ba ci julli jàlloon nañ ci waxtu yi waaye surur yi muy sàrt yi bii jàll mel na ni indi woon nañ farata yi tey mel na ni kon sunna yi ñu war a indi ak ngeneen yi fekkee di waxtu yi may ñëpp waaye ba lañu koy ñëw comme farata yi ak sunna yi waxoon nañ ne dañ koy indi mu gën a leer ndax buñu eggee ci baabu saani yi muy wax baabu sulu dafa mel ne ngir mu mën a leer ci bopp nit ñi ngir mu mën a leer ci yow foofu faaw ko nga xàmmee lan mooy farata ak lan mooy sunna ak lan mooy ngëneel mooy tax nga mën a leer lool ci yow ndax léegi-léegi dañ ci egg mu ni la nangam bii dañ ko sujjóotal léegi-léegi mu ni la nangam ji mënee su ko sujjóotal léegi-léegi mu ni la nangam ji boo ko sujjóotalee julli gi day daal yàqu kon faaw ñu xam li tax julli gi di yàqu ak li nga xam ne mënees na koo sujjóotal julli gi daal di baax ak li nga xam ne sujjóot kese kese da ci doy mooy sunna yi ak farata yi ak ngëneel farata yi indiwoon nañ ko waxoon nañu wuute yi ci amoon ñenn ñi indi ko ci ñeent ci fukk ak ñeent ñenn ñi fukk ak juróom-benn ñenn ñi fukk ak juróom waaye mel na ne sëriñ bi ñu indi téere bi nga xam ne dañooy topp Abdurahman al-Laxdari fukk ak ñeent jël waaye waxoon nañu itam ni téere bu mu topp ci bi ñu tuddee Tasawudu Sixaar nga xam ni imaam Abdul topp indi na ci fukk ak juróom waaye fukk ak ñeent yi ñu indi woon dañ ko indi ci dañ ko wax bu gaaw ngir fàttali ko ba ñu ak ci sunna yi waxoon nañ ca yéene ak kàbbar xarmal ak taxaw bi ngay taxaw di kàbbar xarmal ak jàng ci Faatiha mooy alhamdulilah ba ca wala dalil ak taxawaay bi taxaw bi ngay taxaw di ko jàng ak rokon sigg ca rokon ba sujjóot ak yëkkati bi sujjóot ba i'tidaal mooy yamoo foo toll nga booy rokon boo siggee nga sigg ba taxaw ca cër yi kocc cër bu ci nekk dellu mu nekkoon tumaaniin mooy ak dal itam ci la bokkoon waaye indi woon nañ sujjóot sëlmal mooy diggante bi nga xam assalaamu aleykum ak jotaay boobee waaye ak tartiib bayna faraa'id ak toftale diggante farata yi wala muy fukk ak
ak ñeent yi nga xam ne moom la sëriñ benn ci téere bi nga xam ne moom la indi ca tasawuf mooy fukkal ak juróomeel ca tasawuf sixaar mooy yéene roy ci limaam mooy boo julli booy roy ci limaam nga yéene limaam ci la nga yéene roy ci moom leeral nañ ne li tax yéene ko faw mën a ñàkk mooy waxoon nañ ni boo doon julli te yéene woo roy ci limaam mi ngi mel ne ngay julli tisbaar ba ci digg ba nga gis ni yàgg jàkk ji yéen a bokk yéen a tolloo jàkk ji tisbaar la jël comme yow wala bokk kii nekk sa kanam tisbaar la julli nga di kon comme ci lay julli kon naa fas yéene naa jokk ci moom te fekk bi ngay tàmbali amu woon yéene jokk ci moom kon boobaa waxoon nañ ni boo xasee roy ci moom rek julli gi day daal di yàqu su ko di baax ndax ba ngay tàmbali amu woon yéene roy ci moom ba nga julli ba ci digg ba nga gis ni yéen a bokk li ngeen julli nga daal di ëlbatiku bëgg a roy ci moom kon bu boobaa julli gi da daal di yàqu kon faaw kon yéene roy ci moom kon farata la ci julli ji mënta ñàkk am na beneen bu des am na ci boo xam ne moom imaam moo ko yéene ci ilimaan lay aju mooy ñeent mooy bu dee julli ajuma wala julli boole mooy mel na doon taw wala dara ñu bëgg a boole timis ak gee wala salaatul xawf mooy bu fekkoon ab xare daa am tey imaam war a jiite ñaari kuréel mooy jeesin bu koy xaaj ñaar ñenn ñi dañuy jàkkaarloo mbooloo mi noonu yi di xeex bu ilimaan daal di xaaj kuréel bi jiite benn xaaj bi ñaari rakkaat foofu noonu nag may nañ imaam foofu lañ mayee imaam njëkk sama imaam julli foofu lañ mayee imaam njëkk sama imaam kon boobaa imaam bu jiitee jeesun bu njëkk bi ñaari rakkaat moom day toog ñoom ñu eggale seen julli sëlmal dem beneen kuréel ba ñëw ilimaan daal di leen jiite ñaari rakkaat yi des daal di sëlmal ñoom ñu eggale seen julli julli googee mooy salaatul xawf moom itam imaam doy boo da koy beral ak yéene ko moom sunna yi am nañ ko indi ci fukk ak juróom-ñett ba ci ñett ci sunna yi mooy li xam sunna la bari waa ne nag loo xam nga xam dañ xam ne sunna la waaye sunna yi dëgër li gën a yomb jàpp mooy sunna yi gën a dëgër yi nga xam ne moo jàpp ni sunna yu dëgër la moom juróom-benn la dañ ci dikk dañ ci indi ab takk-takk boo xam ne mooy tax mu gën a neex a jàpp danañ ca lim li xam ak saar yi nga xam ne moom ngay jàng ci ginnaaw bi nga jàngee Faatiha ba pare moo xam saar la wala aaya wala lu ma doon waaye boo jàngee Faatiha ba pare lañ cee teg saar rek la ma doon wala aaya loola sunna la taxaw gi ngay taxaw di ko jàng di jàng saar yi wala aaya yi ngay teg ci Faatiha sunna la mooy ci takk-takk bi gën a gaaw mooy lépp luñ xam ni lépp loo xam ni wax nañ ne sunna la si julli ab jotaayam sunna la lay doon buñ ne nangam ci farata la julli jotaayam farata lay doon buñ ne dañ koo sopp ab jotaayam dañ koy sopp mooy lépp lu mën a doon daal lam doon rek ab jotaayam moo lay doon kon liqaam sunna la saar yooyu jàng ci am Faatiha sunna la taxaw gi ngay taxaw di jàng ci ginnaaw ci saaroo sunna la ak yàllu fi ñu la ko digal mooy ñeenti rakkaay tisbaar ak ñeenti rakkaay takkusaan ñaari rakkaay yu mujj tegee ak benn rakkaay ba mujj ci timis loolu yi itam sunna la mooy wax ci ndànk ci suuf sunna la béral mooy wax ci kaw ñaari rakkaay yu njëkk tegee benn rakkaay timis ak ñaari rakkaay suba ñaari rakkaay ajuma wax gi koy jàng ci kaw sunna la ak wax gi sami Allahu liman hamidah mu kenn moo koy wax wala imam fekkee ni imam day jiite mbooloo mooy war a wax sami Allahu liman hamidah bu dee kenn kuy julli itam moom dina wax sami Allahu liman hamidah waaye bu fekkee maamu la mooy ki topp ci gën imam moom dañ koo digal mooy mu wax allahumma rabbana wa lakal hamd boo waxee rabbana wa lakal hamd rek yem ci rek doy na waaye nag allahumma rabbana wa lakal hamd day gën fa kullu takbiir rek bépp kàbbar bu njëkk ba mooy armal allahu akbar bu njëkk ñi nga xam ne day àndaale nga yëkkati sa loxo bu doon sa nopp loolu kàbbar boobee nga njëkk kàbbar allahu akbar yooyu farata la waxoon nañ ko waaye nag la weesu allahu akbar yooyu jëpp allahu akbar bu mën a doon ci biir julli gi ab sunna la mooy sunna yi loolu atashahhud daani wal julus mooy ñaari taaya bu njëkk bi ak bu mujj bi taaya bi mooy taaya taxiyaat ba ca mujj ga sunna la ci ñaar ak ay njëkk yi ak bu mujj ba mooy ca jotaay sama ba moom it sunna la.
foofa noonu jotaay boobu taay yi am na ñetti mbir fi dañ mooy sunna dafa am ngëneel am fa farata am fa sunna mooy attahiyaatu sunna la julli gi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunna la waaye nag liñ gën a taamu ci ngirum Imaam Maalik ñu nekk ñu julli ko ci ni ñu ko baaxee dafa muy asalaatu ala ibrahimiyat ni ñu ko def moom sunna la waaye ñaan bi ngay def ci ginnaaw julli ci Yonent bi ñaan googu dañ koo sopp waaye sëlmal ba mooy asalaamaaleykum ba ca kum jot moom farata la kon ñëpp dañ ne jotaay bu am na jotaay sunna am jotaay bu sopp am loo xam ne itam ci jotaay bi farata la taqdiimu al-faatiha ala suura jiital faatiha ci saar yi mooy nga njëkk a jàng faatiha doog jàng saar yi sunna la kon boo julli woon daal di jàng saar yi ba pare teg ca faatiha duñ ne la julli yàqal waaye dañ naan da ngaa bàyyi sunna mooy da ngaa waroon ne jiital faatiha teg ca rek saar ndax jiital faatiha teg saar sunna la jotaayu ñaari taay yi ñoxoon itam moom sunna la sëlmalu ñaareel mooy sëlmalu ñaareel sëlmal bi nga xam ne ñu koy sëlmal ginnaaw bi nga sëlmalee asalaamaaleykum bi njëkk muy sëlmal bi nga njëkk sëlmal moom faratal diggante asalaam ba jëkk waaye sëlmalu ñaareel bu fekkente ne am na ku la jiite dañ tàmm ko sëlmal beneen sëlmal delloo ko sa ilimaan bu fekkee am na kenn ku nekk sa côté càmmoñ te am na ci julli nga lu mat ab rakkaa mooy tàmm nañ sunna la nga delloo ko ab sëlmal moom sa côté càmmoñ waaye bu fekkee kenn nekk du ko jar bu fekkee itam kenn nga fa waaye amul si julli nga lu mat ab rakkaa itam du ko jar ak bi ngay sëlmalu yeewu ko mooy asalaamaaleykum nga béréb nga wax ko ca kaw moom it sunna la nga wax asalaamaaleykum ca kaw sunna la salaatu ala nabi itam bi ngay teg ci taay yi ci moom it sunna la sunna la nga sujjóot boo sujjóot nga teg sa bakkan ak say ténq ak sa cata baram loolu sunna la nga teg sa boo sujjóot nga bañ a teg sa jar gi waaye nga teg boo tegee bu sa tegee suuf naa fexe ba sa bakkan na tegee ci suuf sa digg loxo mooy sa ténq loxo yi na tegee ci suuf waaye sa cital baaraam itam na nga ko teg ci suuf sa baaraam yi sa tànk yi da koy samp baaraam yi tegee ci suuf sa ténq yi sa loxo yi këpp ko ténq yi tegee ci suuf sa bakkan ak sa jë yëpp tegee ci suuf loolu sunna la saatu mooy boo julli nga jël dara teg ko sa kanam fekkee ni ragal nga ku romb sa kanam wala leeree ni julli gi xëy na bala nga sëlmal xëy na mën naa am bu yaatu kanam ndax fi ngay jullee kon boobu waa sunna la ci mu jël saafir teg ko ci kaw teg ko ci kanam saafir nag ne woon dañuy wut lu rëy wala lu gudd teg ko ci day rëy wala day gudd waaye bu tollee na bantu xeej di julloo guddaay bi itam aajowul muy guddi bay léegi-léegi waaye na gudd ba toll ak xasab mooy ni commencé ci sa baaraam yi ba ci sa conc bu guddee ba tollu loolu rek mën na saafir bu dee nit ku yor ab xotom bu ko neexee mën naa dem ba gaare ko taxaw ci ginnaaw bi bu dee ci jàkk ji bu ko neexee mën naa dem ba ci ginnaaw keneen bi dafa tey mu taxaw ci ginnaaw bi bu dee garab bu taxee bu ko neexee mën ngaa dem ba ci ginnaaw nga taxaw def ko saafir bi ci ginnaaw waaye li ñu bañ daal mooy nga fekk oto jàmbur boo xam ne fi moom borom kañ lay dem bu ko def saafir xëy na mën ngaa tàmbali julli mu ñëw taa otom dem saafir loolu am bu mu nekk loo xam ne day yëngu waaye bu mu nekk loo xam ne day rafet lool bay yàq am xel bay jaxle am xel loolu mooy saafir kon mel ni loolu mooy sunna yi julli ba ci njëkk mooy liqaam ñaareelu mooy saar ngay jàng ci ginnaaw Faatiha ñetteel mooy taxaw bi ngay taxaw di jàng saar yi ñeenteel moo di yàllu fu ñu la ko digale juróomeel moo di biral ci barab fu ñu la ko digale juróom-benneel mooy wax ji sami Allahu liman hamida juróom-ñaareel mooy kàbbar yi ngay kàbbar ci ginnaaw kàbbar xam lépp kàbbar bu maa doon juróom-ñetteel ba mooy taaya juróom-ñeenteel mooy juróoy taaya fukkeel ba mooy taaya yu mujj ji ak giraayam wala muy fukk ak benn fukk ak ñaar jiital Faatiha ci Faatiha fekkee rek sàmm fukkeel bi ak ñett mooy sëlmal delloo sa sëlmal sa ilimaan wala kii ci sa rek càmm fukk bi ak ñeent mooy
beral sa sëlmal fukkal ak juróom mooy salaatu ala nabi fukkal ak juróom benneel bi mooy jotaayu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukkal ak juróom ñaareel mooy sujjóot sa bakkan tey suuf ak say jënq ak say ci xaram fukkal ak juróom ñetteel ba mooy saafi mooy nga teg dara ci sa kanam boo dee julli nga teg dara ci sa kanam boo dee julli sunna la waaye am na sunna yoo xam ne am na fii yoo xam ne dañ koy lim sunna waaye boo demee ci yeneen téere yi dañ koy boole ci mandul moo li sopp am na ci téere boo xam ne daanañ faral di teel jàng lool muy commencé lool moom ënd ko moom bu indee ci sunna yi xam ne moo gën a dëgër moom fettali ko da koy indiwaat daal ni yooyu dafa mel ne mandul maanaam mel ne luñ sopp am na ci dëgg ci nuñ koy takkee dañuy wax ni siinaani kada jiimaani taani adada sunan samaani siinaani mooy ñaari fi ñu njëkkee mooy asirru wa suura mooy yelu ak saar bi siinaani mooy taay tashahudi ñaari taay yi mooy taay yu njëkk ak mujj jiimaani mooy jëhr ak julus mooy jotaay ñaari taay yi ak jëhr mooy biral taani mooy takbir wa tahmid mooy wax mooy bépp allahu akbar ju ma doon ak wax gi sami allahu liman hamid juróom-benn yooyu mooy juróom-benn sunna yi nga xam ne moo gën a dëgër sunna yi mooy sunna mooy loo xam ne boo ci bàyyee ñaar bu ñu eggee ci babu sànni dina nga leer mbaa ñett ñu dégg la su jot li ñu lay wax ne la fadaa'il la mooy ngeneen boo ko bàyyee ci julli gi ba tax nga fi jotoo bu boobaa julli gi day daal di yàqu loolu moo fukk ak juróom-ñett yooyu moom la sëriñ di fii ci sunna yi julli la ñu des nag di des si jógi lépp kon ginnaaw am nañ sunna yi ak farata yi kon takk-takk mooy la jël si lépp ci julli kon ay ngeneen waaye dañ ko indi ci lim bu gaaw comme ni ko sëriñ Bende daa wax ni ngeneen lu ci njëkk mooy rafon yodee mooy yëkkati ñaar loxo yi ba ci ba mu tolloog nopp yi bi ngay kabar allah akbar kon dañ ci dégg ni nit ki bu li xaamoon taxaw wàcce ay loxo allahu akbar ko ci julli ga wér kon yëkkati yi ba yëkkati sa loxo bañ toll sa mbagg wala say nopp ci ñeneen ñi dafa ñeneen ñoo xam loolu dañ koo sopp ngëneel la ci julli gi waaye nekkul sunna bu farata ci julli ngëneel la ci moo tax fan yi dañ ni soo usay ginnaaw bi ilimaan ne sami allahu liman hamida yow maa moom ñu digal na nga wax ni rabbana wa lakal hamd boobu yi ngëneel la julli gi ngëneel la yow imaam bu ci lee jàng faariya ci ngir amal gi nekk moom kenn digal ko mu wax amin ca kaw di ànd ak mbooloo mi waaye yow mi ci gannaaw mi dem digal nañ la nga wax amin waaye waxuñ ci ngir imaam Malik nga di ko wax ca kaw ba jàkk ci biir bi waaw dañoo sopp teew nga fa waaye nga wax ko ndànk sugal sa kàddu wax ko ndànk wax boo yi ngay wax amin ci ginnaaw bi ba ilimaan jàngee faatiha ba ci wala booleen loolu nga neel la ci julli boo rokon mooy boo sëggee ba jàpp si wax gi subhaana rabbil azim wa bihamdihi sabal yooyu ngëneel la ci julli moom boo rokon sëgg jàpp sa loxo ci sewul sabal ngay sabal loolu du farata du sunna waaye ngëneel la ci julli ngëneel la moom boo si jotee sabal yaa ngi sabal ci boo si jotee moom it du nga ne doo sunna du farata waaye nga ne la ci julli gi dañoo digle woon julli suba ñooy ñaari rakka suba yi maa nga koy jàng na gudd lool moom saar yi ngi jàng dañu jàng saar yu gudd daa am saar yoo xam ne dañu ko tàmm ci julli mooy yi gën a gudd am yu digg doom am yu gàtt dañoo wax ni buñ nee nangam lañ jàng la gën a gudd mooy commencé suratul Hujuraat ba Abasa ak li commencé Abasa ba Wadduha ak Wadduha ba Naas daa am li ñu tuddee lu gudd mooy bu ñu nee nangam nañ ci na gën a gudd mooy nañ ci jàng saari gudd yi lii na saar yi gën a digg doomu lii na saar yi gën a gàtt waaye ci kaw bu la wéree ñi ngay jëlee ñëpp bëgg nañ julli gi yàgg wala boog wér na leen ni ñi ngay jëlee ñëpp amu ci kenn koo xam ne ay tànkam day metti wala aw yaram xaw naa jege di ba mën di taxaw taxaw bi yàgg
loolu nag fekkee ni wóorul la wala boog am na ci lañ gën a tàmm ci mooy nga jàng ca ba gàtt rek ndax nit sa ginnaaw kon gën a guddal maanaam li ngay jàng ci suba mu gën a gudd ci li ngay jàng ci mboolem julli yëpp moom loolu ngëneel la ak boo su jotee tàmmali ko nga ñaan gi nag bu nee nanga ma ngi ci ñaan wala si jot wala booy sëlmal wala bala ngaa sëlmal ñaan gi boo ko mënee def ci arab taamu muñ nga def ko ci weneen lang waaye bu fekkee mënoo déggoo arab bu mënoo ko ci arab nag moom boo neexee moom ko def ci lang wala neex yàlla nanga ma defal nangam yàlla sama nangam yàlla na ko jàppandal julli gi ñaan la bu fekkee déggoo arab lang ba nga dégg nga wax ko ci ndax yàlla lang yépp la dégg tàkkusaan ak timis taamu nañ mu gën a gàtt tàkkusaan ak timis mu gën a gàtt kon saari guddi yi lu ko def ba jar banga bas ci lañ taamu nga jàng ci bu dee julli tisbaar wala julli suba bu dee saar yi gën a gàtt tàkkusaan ak timis saar yi gën a digg doomu mooy nga jàng ci gee bu dee gee taamu nañ nga jàng ci saar yi gën a digg doomu dafa mel ne waxtu wi gën na ñu ngi tub baax di jégal ñaan yàlla mooy ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu